waaw ñu dellu di leen nuyuwaat seen mbokk Bouba ak Tidiane ànd ak sama caméraman Pape Diouf Boy Séeréer ñu ngi fii ci Zawiya Seydi El Hadji Malick niñ ko defee ak yéen ca jamonoy burdu ba bisu gàmmu tey gàmmu nañ ba sa ëllëg sa alhamdulilahi rabbil alamin ñu ñëw fii ci Zawiya Seydi El Hadji Malick fekk fii ay soxna yoo xam ne dañoo ñëwoon ngir ziar yaa booy gannaaw bañ la nuyoo ñu bëggoon xam tur weeg sant bi lu waral teewaay bi ak nga wax ñu tuuti sa cofeel ci Cheikh Seydi El Hadji Malick. En fait ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant ñun moom leen rek moo ñu fi indi woon muy suñu maam si Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala ginnaaw moom moo wooteel guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te Moustapha kenn du moom ñu ñëw wuy si ko suñu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick daal mënuñu ko fay yàlla mi am fayam yan nañu ko yàlla fayal yokki leeram taas ñu si barkeem ñun moom njabootam lañ dañ ko bëgg te suñu xol yi jeex na tàkk ci moom yan yàlla wanale suñu cofeel ci moom ba mu yëg ko si barke Serigne Babacar si sama maam mi ma yaakaar. jërëjëf yaa booy. Ndiéyeen ba Diallo jëm ñaajo laa jóge ñoo ngi sant yàlla julli si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bés bi macha allah ala daw mena ñu ñëw ziyaare sëñ Babacar si yàlla taas ñu si barkeem si barke yonente bi lépp lu fi waaye ñaan yal na ko yàlla nangu si barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam borom guddi gi sant nañu yàlla santaan nañu yàlla alhamdulilah sant yàlla. macha allah sëñ bi maa ngi lay fay maa ngi tudd Asiba dëkk Thiès laa jógee ñëw fi nga xamante ne moom mooy Tiwaawan dëkk bu sell bi daal di màggal rek bés bu mag bi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah ñoom aw ma seen fay parce que man damaa judd ci njaboot yoo xamante ne tey jii ñoom ñëpp ay taalibe Cheikh lañu man tamit damaa judd nekk taalibe Cheikh bëgg sëñ Babacar si moo tax tey avant ma jógee gàmmu wala avant ma jógee Tiwaawan damay ñëw fii nga xamante ne moom mooy Zawiya sëñ Babacar si pour ziar ko waaw ndax saa yu ma xëyee damay jàkkaarloo ak moom sama néeg macha allah. Adama ñi ngi laa tudd jóge fii dëkk Popenguine Adama ñi nga dëkk Popenguine ñëw ci bés bu màgg bii rek ñu ñaan ci kàttanu Seydina Muhammad mi nu tax a jóg yal na yàlla yokk leeram yokk leeru maam Alaaji Malick si yokk leeru Serigne Babacar si yokk leeru soxna Umu Xayri borom waañ wi yokk leeru soxna Astukan ak Serigne Abib maam Abdoul Aziz Al Amin Al Maxtum yal na yàlla yokk seeni leer ak ñeneen ñi ma tudd ak ñi ma tuddul taaf ni ci seen barke ci kàttanu Seydina Muhammad. waaw man maa ngi tudd Maymouna Diouf maa ngi jóge Thiès bokk ci coordination des jeunes Tidiane de Thiès et banlieue te Pape Amadou Faye jiite ko ak Pape Ngone Samb waaw. man Serigne Abdoul Aziz Al Amin mooy suñu Serigne ñun waa coordination des jeunes Tidiane de Thiès et banlieue maa ngi leen di sant nag yéen ñëpp waaw ñëw nañu gàmm si ci jàmm fas yéene delluwaat ci jàmm te liñ fi ñaan yal nañu ko yàlla defal ci barke Serigne Babacar Sy waaw. jërëjëf. ça va sëñ bi waaw man maa ngi tudd Amina maa ngi jógee fii ba yéen tubaab jagaaw dañoo ñëwoon juste pour ñëw ziar et tout yaa ma gën xam mu ngi noonu. mënoon nañoo xam tuuti sa cofeel ci Cheikh Seydi El Hadji Malick ak njabootam. waaw bëgg ko ak fonk ko moo tax ñu ñëw si jumaa ji tey fa seenee ziar ñaanal ko moom tamit di ñaanal bépp ma nga jund bu jógee bu yor si kaw suuf ñu ngi koy ñaanal mu ngi noonu man nag mun ma wax nag nga baat ba di. salaamaaleykum maa ngi tudd Néné Dieng maa ngi jóge Thiès ñoo ñëwoon fii tey nag ngir ziar si sëriñ yu baax yi fi nekk ñaanaale suñu soxla ñëwoon nañ tam pour fêter li nga xam te ne mooy anniversaire sangu yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk mbégte tellement si ñun ba mënuñu ko sax exprimer dañoo kontaan trop nga xam te ne lii moom ngëm-ngëm rek moo am solo iman moom rek moom mooy li am solo si jullit ñu ngi sant yàlla bu baax a baax Cheikh Hadji Malick ñëpp suñu ay soppe la ñoom ñëpp ñu fi tëdd ndax ñoom ñëpp sori nañ ci ñun ndax ñoom ñëpp ay roy sangu muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba pare teg ci man moom maam Babacar sama soppe la dama koo bëgg sama biir xol maam Babacar moom sama soppe la macha allah. maa ngi ziyaare bu baax di nuyu ñëpp di kontaan bu baax kontaan naa sama xol fees na maa ngi tudd Aram sant Faye waaw maa ngi dëkk Pambaar
soxna Aram mun nga ñoo wax tuuti sa cofeel ci diggante Cheikh Seydi Hadji Malick ak njabootam. bon damay njëkk a sant yàlla bi ma doonee njabootu El Hadji Malick parce que loolu rek lu rëy la vraiment mënuma wax si ñoom parce que su may wax si ñoom suma xol bi day fees bëgg naa leen trop bëgg naa leen ba bëgg leen fu bëgg yebu dama leen a bëgg trop sax sama xol mënuma wax si ñoom lu bëri ndax bëgg gi ma leen bëgg di ñaan yàlla rek yàlla yokk seen leer tas ñu seeni barke yàlla yokk njaboot gi daal. maa ngi tudd Madeleine Satou Thiam ñëwoon ziyaar yi sëñ Babacar Sy rek gëm ko lool ci lu ñu nekk mu jàppale ñu si ñuy ñaan rek képp ku ñëw ci gàmm gi loo fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu kenn ku nekk loo ñaan fii rek yàlla na la ko suñu borom defal yàlla na ko sëñ Babacar nangu yàlla na ñëpp nangu yéen ñi yàlla na leen yàlla defal jàmm ci barke Mouhamed. maa ngi tudd Maam Ngoone Seck maa ngi dëkk Sébikotane ñi ñëw rek gàmmu si ngir Seydina Mouhamed lépp rek ngir leeru Seydi Aboubacar waaw ñun moom dañuy sant yàlla julli ci Seydina Mouhamed ndax lépp Seydina Mouhamed la ñuy wax maam Seydi Hadji Malick yàlla dogal ñu juddu suñuy wayjur doon ko ñu nandal ñu ci barke Nabil Moustapha lépp di leeru Seydina Mouhamed ñu bëgg ko bëgg njabootam bëgg Serigne Babacar Sy ba mu jeex bëgg képp koo xamante ne da di taalibe Cheikh sax ñun def nañ la sunu bopp bëgg nañ képp kuy jullit waaye nag rawatina waa kër maam Seydi Hadji Malick man de dama leen di ndamoo bëgg leen lool ba su ma leen gisee sama yaram wala ñu tudd leen sama yaram day daw mënuma ci dara. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi tudd Aji Diallo maa ngi tudd Fatmata Binta mais ñu gën ma xam ci Aji Diallo maa ngi dëkk Sébikotane quartier bu ñuy wax Daaru Salaam waaw man nag li may wax sëñ Babacar Sy kenn du moom damay commencé si rasulillahi ndax képp ku ne bëgg nga sëñ Babacar Sy rasulillahi nga commencé te sëñ Babacar Sy boo ko toppee da lay yéegal escalier la tarixa Cheikh escalier la da ngay dem ba doo gisat kenn ku dul yàlla xam nga mënoon na wane boppam bàyyi Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam mais deful loolu dañoo wan yàlla ba pare tourné waat wan ñu boppam kon ñu jël yëpp boole ndax Seydi Hadji Malick fekkewuñ jaar-jaaram mais liñ ci jot a dégg liñ ci jot a xam doy na suñu xel am nañ yaakaar ci moom ëllëg yow ma xiyaam. maa ngi tudd Fari Ndoye jóge Kayaar nag auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñoo ñaan sunu borom subhanahu wa taala defal nu jàmm ak xéewal defal nu ngëneel ci guddi gi nga xam ne mooy guddi Seydina Mouhamed luñ fi ñaan yàlla yal nañ ko bur yàlla may ci barke yonent bi ci barke Alaaji Malick Sy bu déwénee yal nañ ko sunu borom yokk defal nu ko ay xéewal defal nu ko ay ngëneel ci barke yonent bi ci barke sëñ Babacar Sy ci barke Alaaji Malick ak njabootam yal na yàlla yokk seen leer tax ñu ci seen barke ci barke yonent bi. ginnaaw ba ma sant yàlla julli si yonent bi sant samay ñaari waajur di bëgg tamit Serigne Babacar wax dëgg fa yàlla maa ngi tudd Rokhaya Sy maa ngi jóge ba Tivaouane Peulh gàmmu gi moom macha allah moo tax ma déplacé wu ak yàlla ak Serigne Babacar Sy parce que man moom damaa judd rek bëgg Serigne Babacar Sy bëgg naa ko trop di ñaan yàlla nag luñ fi ñaan lépp mu nangu luñ fi ñaan lépp mu nangu te fu ñu jum tamit yàlla na fa yiw yàlla jëm liñ ñëwee woon yàlla nañ delluwaat foofu noonu waaw man damaa kontaan nag ba xaw ma lu may wax dëgg fa yàlla kontaan naa trop di ñaan yàlla tamit ñu fekkaat teewaat fi ay déwéni